بغير استماع تذكر الله للجنان نهايته بكتاب بدت به الانتفاع أحاديث النبي لك لك حديثنا بالأمين مداني لك أنه بملعب وبدادي لست أنفق برداه بداني أنت إلي مع كتابي وهيبي بلي بالنقطة بعد قطعه بك تموت مسارة الجنان هدية بالانتقال وقطعه بك تموت مسارة حبيبي وهي وقولوا
Sin fallo ya fi samsi za ta
di ñaan sunu borom nangu karena tadi daa ko xam lool rek te li ñëpp bokk loo ci am rek mu doy mu ngi jéglu bu baax ndax amoon nañu yéene jàng bu baax a baax waaye gars yi ñëw bu ñëwee rek li ñuy jàng soog wax ci ñuy jàng ndax fii moom bisu barkeelu la ñu ngi ñaan seen jër bi mu saare mu yàgg fi lool te wër barke xasaay bi ak boo nekk njabootu suñu maama di ziar yëpp dafa xasaay bi di ziar yëpp ak ñu ñëwagul di jël néew di ko teg ci loxo suñu Abdoulaye Pouye xasaay bi nga xam ne lu ñu mën ci xam léegi rek moo ko def ci ñëpp di ziar waa daayira bi di jëlee néew teg ko ci loxo suñu Ibrahima Diouf mu yaatal ko ba ñëpp jot ci rek di ñaan ci dëkk bi sa borom defee xéewal ak barke xasaay bi masa Adama Dia bahwa hari itu mubarak di ilmu kaku terus di momen masa amal bahwa di siapa ini sifat lupa kutulah masa amal bahwa dengan menggoreng sebagai saudara jadi itu pasti kata ya dan terus di momen dari berapa kalau ini baik kon signalin jauh ñu jox ko mu fasal yéene moom tamit ci seen rek ndax xaw naa xam lool nag waaye comme ni ko si Adama waxe rek waaw lu ñëpp bokk moom loo ci am rek mu doy la waaw signalin macha allah sarkala am solo waa ñu sañ moom day gën a yaatu lool rek ndax doyal nañ ci sarkala
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين ربي أعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والغالب لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم